5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonné bul ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. Assalamualaikum mbokk internet ñu topp ci seen bii di 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara tey nag ñu dalal koo xam ne xëy na ñu bëri xàmmee nañ ko ràññee nañ ko lool ci réseaux sociaux yi mu di Saliou Khelcom nekk koo xam ne macha allah ndawloo moo xam ne day xeexal Ousmane Sonko tey nag ñu fekk ko fi muy liggéeyee ngir fas yéene seq ak moom waxtaan comme niñ ko daan defee xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk yi rek soo defee ñu dugg ci waxtaan bi. waaw si soxna maa ngi lay ziar bu baax di ziare mbokk yi ñuy seetaan yëpp waaw di ziare mboolem patriote yëpp surtout ci jiital waa Touba fii ba chef Touba sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem ñu ne si ginnaawam rek les ziar lu bari jërëjëf. xam naa dañ koy doore rek li nga xam ne fan yi moo coow li nga xam ne fan yi moo xew ci foofee ci Assemblée nationale muy député bi nga xam ne yëkkati na ay kaddu muy député APR bi nga xam ne yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci Moustapha Sy ñu bëri di ko ñaawlu am si ñoo xam ne comme seen classe yi ñuy génn di ko attaqué ndaxte kat li mu wax daa xaw a ñaaw moo tax ñu génn di ko attaqué ñu loo gisee loolu si jàngat ci loolu. waaw sëñ Cheikh naa loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax waaw ñu ngi koy ñaawlu bu baax ndax gëm naa ni kooku dafa nekkul wasilaam rek dafa bokkul ci tarixa boobu moom moo tax joxu ko respect bi mu ko war a jox waaye loolu du ko wax ci yoonu murit ci kilifa ak yoonu murit moo tax ñun ñu ngi ñaawlu loolu bu baax a baax a baax ndax ñun ñi mu bokkal buñ ko ñaawluwul day mel dañ ci ànd ak moom te kon luñ nangul ku ko def suñu kilifa rek duñ nangu ku ko def kilifa ak jàmbur waaw ndax Assemblée nationale loolu taxu koo jóg sax nag ndax kilifa yooyu ñuy bëgg a défendre Macky Sall bay dal ci kaw kilifa diine yi te kilifa diine yi wax dëgg yàlla nag dañ jul ci diine duñu moroom Macky Sall yaakaar yi àdduna ak àllaaxira nag dafa bokkul seen yaakaar yi nga xam ne luñ def seen poos donc loolu ku mu tax ngay attaqué kilifa ak diine wax dëgg yàlla yabaate ak beew kese la waaw moo tax nag loolu lu ñu war a saafara la loo xam ne Macky Sall daf ci war a jël ay matuwaay comme ni mu ko defee woon ci Lamine Sall ak Pape Mamadou Sarr xawma ñooñu ñëpp sanctionné leen loolu la ñuy xaar ci Macky Sall ci wax jooju. ndax gisoon it maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk foofu di wax kàddu yooyu dañoo dem ba dañoo wut lu ñu wax parce que xëy na dañoo dem bañ yey leen am na kàddu yoo xam ne mënatuñ ko yëkkati ay kàddu yu ñaaw lañ yëkkati di ko jëmale ci kilifa yi ndax député kat luñ ko tegee woon foofu nekkul ay xas ay nit ak wax lu ñaaw noo gisee loolu. waaw loolu kay mooy li am daanaka bu nit ñee waxee jafe-jafe askan wi ndax bu fekkee ñoom dañoo fitnaal askan wi teg leen ay coono te coono yooyu buñ koy wax dañuy am lu leen métti ndax dañoo bëgg di ko def te askan wi sénégalais duñ ko wax te ay député buñ leen yóbbu Assemblée nationale sénégalais yab leen wax leen seen i jafe-jafe defe naa bu ñu àggee Assemblée nationale foog ñu wax ko ñooñu nag buñ jàkkaarloog ministres yi wax leen seen i jafe-jafe ñoom nee nañ défendre ministres yi moom mooy nekk te ñoom défendre ministres yi yóbbu leen Assemblée nationale aw askan ñoo leen wooteel ngir ñu défendre leen. mais jamono ji ñoom la ñuy défendre ministre yi. waaw moom moo leen fa yóbbu boo taxawee wax ci Antoine Diome ñoom bu ñu ñëwee au lieu ñu taxaw ñëw. wax si fa ñu jógee seen i jafe-jafe. dañuy ñëw di défendre Antoine Diome. ba fan yii maa ngi fay dégg benn dof boo xamante ne si jóg taxaw. naan ko fi wax na ko su noonu nañu wut ay ceen. ay ceen la ñuy wut ak ay buum takk sànni géej. nga dégg jamono ji ñuy wax ay nit ñoo xam ne dañ naan dañoo lab ñu jékki-jékki kenn gisu leen nit toog ci télé bi tamit ni ñooñu dañoo laale ci mbirum kii Pape Alé Niang maanaam seen faatu googu di wane ni bëgg a wane ni daal mbir moom moo waral seen faatu ñi taxaw Assemblée nationale man faa wax sans wax yooyu loolu dañ koy ñaawal bu baax a baax waaw xam naa sax dañuy jàll si loolu mooy ñaari agents yi police yi nga xam ne dañ ne dañoo réer ñu jékki-jékki gis leen kenn ki génn ci ndox mi daal di faatu kenn ki gisuñ ko am si ñu ne si ay mbokkam ki nga xam ne faatu na ay mbokkam ne lii dafa yomb lii mun na nekk parce que ñooñu yàgg na dem ci ndox maanaam kooku yàgg na dem ci ndox tey bu xëy di faatu rek dafa nekk lu yomb am na si jàpp ne nag maanaam loxo police daal dugg ci biir am ñu jàpp ne que loolee maanaam daal yónul maanaa daal déggoo daal yónul maanaa Sénégal yi bëri daal maanaam jàpp ne loolee daal maanaam lu yoonu maanaa la
waaw mooy li ma la wax rek maanaam tey jii bu amee jëmm ju bokk ci waa APR ñëw taxaw daa di ni ñooñu noonu am nañ firnde ni dañoo laale ci mbirum Pape Alé da nga bëgg a wax ni ñooñu loolu moo leen rey maanaam wala ñoom ñoo def loolu ba noppi nit nee naa la taxaw Assemblée nationale daal ni képp ku fi def lu ndaga sudul noonu ceen la ñuy wut ak wut gaay ne ministre yi jàkkaarloog ñoom ni leen wut leen ay ceen ak ay buum ku fi def ndaga sudul noonu ngeen jeew bu mu dëgër sànni géej du mujj fenn waaw parce que ñoom jàpp nañ ñi réew moom war nañ ñoo mën a noot parce que noot fi ne fexe nañ ba ñu mu ñoo wax tënk nañ suñuy cër tënk nañ suñuy làmmañ ku fi wax ndaga sudul noonu yóbbu kasu waaye loolu nag moom bu réew mi di am jàmm rek mën naa nekk waaye bis bu réew mi jaxasoowee bu soobee yàlla dinañ xam ne nootuñu askan wi de ñun ñoo bëgg suñu démocratie bëgg sax ñu jot ci réew mi ci jàmm rek voilà noo gisee Guy Marius Sagna mi nga xam ne fan yi mi nekk ci Assemblée nationale yi ay kàddu yu am solo maanaam di xeexal askan wi dem sax bay kaasal police yi ndaxte daana gis sax police yi daa ko final daa ko jàpp ak yooyu moom nag daa jamono ji mi ngi kaasal police yi ci buñ feebaree dañ leen war a taxaw état di leen war a taxaw loolu yëpp mi ngi ciy ñëw di ci defal am solo di liggéey am solo foofu ci Assemblée nationale ñu bëri Sénégal yi ko rafetlu yow si jàngat ci loolu lan la ci Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna moom moom xàmmeewul police kii waaw moom ku nekk sénégalais yëpp ku nekk dala jàppe ko boppam Sénégal moo ko ñor ku nekk ko gënal waaw sénégalais bu ne moo ko gënal boppam moom Sénégal ko ñor loolu yàgg na koo def ci kaw télé bi mais ñii dañ am na ñoo xam ne ñi ngi wax naan Guy Marius Sagna di def ay vidéo di ko taqale comme biñ koy jàpp ak yooyu ak jamono ji bi leen kaasale ak yooyu non moom xoolul loolu ndax ñooñu dafa xam ni ñooñu noonu daa am ñu leen ñoom duñ ci dara dañ leen a def loo waaw moom it lee muy def du ci dara dañ koo def loo dañ ko liggéey lee lañ ko liggéeyloo moom looloo tax ñuy bugg Assemblée nationale liggéeyam lay def yàgg na ànd ak ñoom di mars laal wax ànd na ak ñoom di mars pour ñu yokkal leen seen ay salaire loolu moo gën a dee taxaw Assemblée nationale fee di leen kaas waaw liñ ko doon séntu ak li taxoon ñuy bugg Assemblée nationale daal moom Guy Marius Sagna mi ngi ci waaw macha allah jamono ji ñi ngi wax ne dañoo convoqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak kii Adji Sarr pour ñu daal def confrontation maanaam loolee la ko gis El Hadji Diouf génn moom loolu lay xaar maanaam El Hadji Diouf génn moom loolu lay xaar maanaam loolee daal lay xaar jamono ji ñu convoqué Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu jàkkaarloo loolee lay xaar jamono ji moom waaw loolu nag wax dëgg yàlla xam naa moo patriote yi waruñoo nangu sax loolu de am bu ñu nangu lan kon comme lan di am jàkkaarloo Ousmane Sonko ak Adji Sarr lu tax parce que ñoom loolu lañ mës a bëgg waaw soxlawuñ dëgg ak mbir mi yàq der Ousmane Sonko moom moo nekk seen yitte parce que mbir mi nekkul jàkkaarloo Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom moo koy saafara mbir yi bu doon loolu kon ba loolu xewee la ñuy xëcc Ousmane Sonko xëcc Adji Sarr ne leen ñu toog ñu wax lii li koy dëgg ji li koy feeñal gendarmerie ba ci njëkk capitaine Touré moom ak médecin bi ci njëkk muy Alassane Gueye ñoom ñoo ci ñi mënoon a leeral mbir mi te ñooñu noonu liñ ci wax mooy dara amu ci leneen li ci des yii nii yëpp yàq dara Ousmane Sonko ak tardeel ko loolu lañ ci jublu waaw loolu nag ñun sénégalais yi mbir mi dañ cee yeewu bu yàgg xam nañ li xew dañuy sonal seen bopp rek bu fa nee sax gisoon nañ Adji Sarr génnoon ci marché Sénégal bi di génn jënd ci benn boutique ñu gis ko mu génn ñu ne Adji Sarr dafa rëcc ñu ne Adji Sarr maanaam daa xaar ba marché bi gone yi ko sàndaru ci marché bi mu génn profito noo gisee jàngat boobu par exemple Adji Sarr daal la ñuy gis ne jamono ko dafa commencé sonn ci ñu ko téye ak yooyu parce que mënul génn dem fenn amul liberté waaw ñu ngi doon dégg ñuy wax ne Adji Sarr dafa rëcc jékki-jékki ñu gis benn vidéo mu ne si bitik li ñu leen di wax daal mooy Adji Sarr moom mënut a rëcc buñ ko rey buñ ko sàkkal pexe waaw Adji Sarr koo xam ne bib moo lay garder moom mënoo rëcc jékki-jékki nag naan dafa rëcc ak xaw ma dañoo bëggoon a divertir nit ñi ak xaw ma luñ ci jublu waaw waaye mais Adji Sarr moom mënul rëcc waaw nañ ko sàmm bu baax te xam ne dinañ àtte procès bi Mamour Diallo ak Adji Sarr dinañ taxaw ak Mohamed Mbaye xaw ma Ahmed Mbaye ñu àtte lii nii ñu àtte leen loolu nañ ko xam waaw maa Adji Sarr dafa dem ba commencé sonn la ñu wax par exemple dafa dem ba maam mënul génn daal amul liberté day waaye ba nga xam ne Sénégal yi ñi ngi saa match wala seen xëy génn na ci moom mu gaaw génn def profité def li muy def Adji Sarr kay ba mu sonnee yàgg na ba mu duggee ci mbir yi
boobu la sonn ndax yaakaar naa waddi ay parenteer bu ci desee moom sonn na bu yàgg moom lam la ndeysaan lañ mébétoon ak lañ bëggoon Xaji Sarr moom ba yaakaar naa sonn boo déggee audio ba mu def ak Mamour Diallo di nga xam ne sonn na ndax dañ lim gëmoon moom mooy day pare ca mbir ma rek jotub xaalisam ak passeport-am génn moo ki mbokkam génn réew mi waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaw mbir mi fi mu toll nii moom kaso lay dund ba muy dee dootul masa am liberté ci àdduna ñii lay dundee ba muy faatu jàpp nga daal su génnee instant bi ko Sénégal yi dañ ko sàkkal pexe su génnee ñu sàkkal ko pexe li dee fii ci ay nit ak Ousmane Sonko mi dong deram bii mu yàq lu na mu teg ko ci Ousmane Sonko ay junni nit topp si ginnaawam yaakaar ko nga teg ci deram lu dool noonu ak bakkan yi ci rot ñëw nga bëgg a nekkaat fii am liberté loolu xanaa ëllëg kon keneen defaat lu mel noonu ñu dëkk ci fitna jooju loolu duñ ko seetaan mukk inshallah ñu desandi ci kii mu maanaam Macky Sall mi nga xam ne fan yi gis nañ ko mu dajeeg sëriñ daara yi ba sax yëkkati 10 millions may ko soxna si nga xam ne ma demoon foofee ca maanaam demoon ci jongante ci bitim réew ba sax mu yëkkati 10 millions may ko am ñu ne loolee maanaam politique la maanaam Macky Sall mi gëmu ko am ñu ne daal Macky Sall mi def maanaam def ko ngir politique da ko def rek te yàlla tax ñii jàpp ne daal politique la ñuy jàpp ne du politique noo gisee yooyu nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def. non loolu moom jëru sax naan Macky Sall politique la man dama yaakaar Macky Sall da doon jaay ay carte sax. doon jaay ay njaayum carte la nekk. jaay carte dama yaakaar si loolu la nekk ndax. loo xam ne ma nga amoon après élection yi. li tax nag léegi mu bàyyi ba jamono ji moom mu koy def. mooy li jaaxal ñëpp ndax ginnaaw kooku ndeysaan Touba la dëkk. te it gagné woon amoon ndam lu rëy. waaye ndeysaan ndam loolu daa tombé Macky Sall ñàkk am défaite bu rëy fii ci Touba. ban defee la woon mooy ci élection yi. élection yi defe naa nag defe na moom sargal kooku noonu jàppoon na ni. waru koo defal waa Touba. ndax lim fi defet bi mu fa am moo ko metti woon. loolu defe naa moom moo tax mu bàyyi ba jamono ji nag. mu fexe koo def mbiru Sénégal. woo sëñ daara yi jox leen xaalis ak jéem a jaayal ay kartam. parce que maa ngi gis benn image boo xam ne benn sëñ daara yor benn kii boo xam ne benn photo Macky Sall boo xam ne xaw ma ay lan yu ñu leen doon séddale mais daal. li ci mat a xam mooy sëñ daara yi duñu ay dof. ay ña fa demoon duñu ay sëñ daara man gëwuma lool. déedéet. sëñ daara yi ay nit yu yeewu lañ. seen ragal yàlla tax waral seen noppi ak ñàkk a wax. waaye nit ñu yeewu lañ. kenn mënu leen a nax. xam nañ ni Macky Sall. ak nguuram ak njabootam. te ñun Sénégal wax dëgg yàlla Macky Sall ak njabootam dañoo ñorul. waaw moom jàpp na ni ñun. ay dof lañ yoo xam ne bu moom dañuy sànni fële daal ba bu nguuram jeexee ñu ñëw jëlaat ko rek joxaat ko moo ko njaboot ak i doomam. ñu continué waat di nguur. moom yaakaar na ne ñun moom moo ñu ñor. mais moom fexewul moom ñoruñu ko ñun. loolu nag ba élection yi ñu jëm la koy xam. lay xam ne Sénégalais yi dofuñu. dañ jàppoon ne Macky Sall jamono ji dafa bëgg troisième mandat moo tax muy def yooyu wala daa bëggaat daal Sénégal daa koy falaat premier daa ko falaat loolu bëggaat. moo tax muy def loolu kay passé na loolu la bëggaat. ndax moom xam na li Sénégalais yi bëgg. parce que jamono yi mi ngi ciy dox. parce que li muy def nii. si la waroon a nekk 12 ans yi mu nekk ci réew mi yëpp. waaye jàpp nañ ni ñoom buñ bàyyee ba élection jub si. ñu woo Sénégalais yi neexal leen. waxtaan leen comme ni mu koy defee. li mu bëgg dina ko amaat. maanaam mooy li ma la wax sànq ni la dañoo jàpp ni Macky Sall dafa gëm ni moom. ñun yafal ko moo ko njabootam moo ñu tax a jóg. te loolu du gendarmerie. du armée du police kenn koo xam ni Macky Sall ki doomam a leen ñor. Sénégal leen ñor ñun nekkuñu fi pour Macky Sall ku njabootam. ñu fexe ñoom nu ñuy dundee nu ñu nekkee pale bee. li ñu bëgg mooy ku defar Sénégal. waaw nekkuñu fi buñ leen falee ñu dem tëddi pale di noos ñun ñuy galeeru ba mu jotaa ba ñu war fee jógee ñu woowaat ñu neexal ñu tàppal ñu jëlaat yóbbuwaat leen pale ñu desee ne ci Ousmane Sonko maanaam ginnaaw bi nga xam ne def nemmeeku tour bi yow demoon nga ànd ak moom daa nga gis li nga xam ne mooy xew ci nemmeeku tour bi loolee nga gis am ñoo xam ne sax dañuy am ci moom cofeel ba tax bu ñu gisee Ousmane Sonko seen réaction bi ñu def maam dafay yéeme loolu am ñoo xam ne dañ ko tuddee ay doom am ñoo xam ne dañ ko jox ay addiya am si ñoo xam ne sax dañuy sumi seen daal ay magi jëm di topp ci moom ndax cofeel gi ñu am ci moom yow da ngaa teewoon ci loolee ànd ak moom
noo gisee loolee nga maanaam ginnaaw ba nga ànd ak moom loo gisee loolee am na si yoo xam ne xëy na ñun fekkuwuñ ko gisuñu ko wane wu ko ci image yi mais xëy na gis nga ko maanaam mu nekk loo xam ne nag yéeme la ndax Sénégal yëpp ko bëgg daal fu mu dem ñëpp génn noo gisee loolu. waa jafe naa li Macky Sall defal sëñ daara yi. waa àll boobu la ko doon defal. duggoon ci àll boobu noonu ba nemmeeku nit ñi. nga xam ni ba Macky ñoom caravane nee naa la daanaka ci Ousmane Sonko lañ ko mas a gisee wala boog 2012 lañ ko gëj a gis. foofu dafa nekk foo xam ne amul ndox wala amul courant wala. amuñu dara. mel ni comme bokkuñu ci réew mi buñ gisee Ousmane Sonko. am na ñoo xam ne sax gëm nañ ni xam naa boobu Ousmane Sonko mooy président bi ba Macky Sall xamuñ Macky Sall. dañoo xam lu xew. ñoo xam ni Macky Sall pour moom Sénégal Dakar la. Dakar la yam. moo tax nit ñi buñ gisee Ousmane Sonko. ngay gis ñuy jooy tàggalikoo ak seen sago. am yaakaar ci moom. ak ndeysaan ñu bëree bëri li ñuy wax ci Ousmane Sonko ak buñ ko gisee li ñuy gis ci moom mbaax gi ak kàddu yim leen di wax mu nekk ay nit yu ñu yàgg nax nag. surtout mag ñi. nga gis ci mag ñoo xam ne buñ tombé woo seen génération. buñ tombé woon ak Ousmane Sonko génération du leen raw mukk moo tax ma koy wax ndaw ñi bu baax a baax. wallahi paa yi ñi ngay gis ñuy jooy kilifa yii. loolu dong moom la ñuy réccu. lu tax bokkuñu ak Ousmane Sonko génération. ba teg ci seen bakkan yii. ndax ñu politiciens yi yàgg nax lañ. waaw gisoon nañu benn image boo xam ne benn paa mi ngi doon jooy tax Ousmane Sonko mi ngi wax mais mi ngi jooy benn image bu daw yaram sax. waaw moo tax moom laa lay wax ne la paa boobu noonu. li mu gën a rëcc ci àdduna mooy li mu bokkut ak Ousmane Sonko génération. ba topp ci ginnaawam tey jii. teg ci bakkanam bi jox ko réew mi. ndax boo ko gisee xam ni ku politicien yàgg nax a ngi noonu. mooy baa boobu kuñ yàgg a dig. kuñ yàgg a nax kuñ yàgg a wor. tey jii mu gis koo xamante ne si xam na ni kàddu yi mu koy wax kàddu yu dëggu la. lu mu mësul dégg si àddunaam. waaye xam na ni ndeysaan mag dugg na. mënatu koo taxaw. ay doomam. moo tax ñun génération bi ñu war a xam bu baax a baax. te xam ne bu ñu rawee comme pas boobu ni mu réccoo noonu la ñuy réccuwaate. waaw. ñu jeexale ko ak post bi nga xam ne Ousmane Sonko posté na ko ci page Facebook am ginnaaw bi nga xamee ne gaynde yi daan nañu gagné match bi doxoon ci Équateur seen diggante Équateur bañ gagné mu génnoon di supporter maam solo am benn moyen def benn photo am ñu ne loolu waru koo def jamono ji nga xam ne ñu ngi suñuy ñaari agent ñaari policier ñu ngi leen ray kenn xamul maanaam fu mu mujjugun ak am koo xam ne mi ngi sa Assemblée nationale ba maanaam di maanaam de laal di wax si Moustapha Sy lu ñaaw yow nga génn di supporter loolee wutoon ma nekk am ñenn si ay politiciens yoo xam ne xëy na ñi nga xam ne ñu ngi si politique bi rek ñoo ngi wax ci politique ñoo wax loolu ku ci mel ni Akhenaton xam naa war nga ko xam Akhenaton moom wax na loolu ne daal Sénégal ñoom daal bëgguñu avancer parce que maanaam ay coupe du monde yooyu amul solo li am solo mooy pétrole bi ak gaz bi loolu am solo Ousmane Sonko wutoon bokk ci loolu Ousmane Sonko wutoon bokk ci loole daal wutoon bokk ci wàllum ci yooyu supporter yooyu daal. non daa am nag lenn loo xam ne moom moo am. ci politique lañ nekk te sénégalais yi da cee bari ñu gàtt xel. yaa nañ ma baal. waaw am na loo xam ne gisoo sax ñoom ñu créé benn post benn publication. waaw Ousmane Sonko. gis nañ ko waaw. mais naqarlu nit ñi di ciblé ci. gagné bi Sénégal. mais Akhenaton dana loolee la waroon wax comme liñ bind loolu la waroon wax moom loolu moo jaadu. moom. xam nga gars yi dafa ndeysaan dafa am ñoo xam ne dañoo comprendre sénégalais yi. mission bi ñuy doxee nii ak jamono bii ñu toll nii. gis nga Macky Sall mii nga xam profito génn nii dem taxaw jàkkaarloog sénégalais yi noonu. xam na bu baax. li bëree bëri bu ko boo gisee. muy xew Sénégal sax ci jamono yi lay xew boo gisee gis nga bu yàggul militaires yi coupe d'Afrique bi ay militaires yoo xam ne. ñoom jamono boobu lañ leen jàppoon. am ñuñ ci rey gis nga jamono bii li xew nii ci coupe du monde bi. di rey bii ngay dégg nii ci coupe du monde bi la xew. parce que xam ne jam nañu bii nii sénégalais yi. ñu bari dañuy tàggali ko seen sago. waaw léegi nag buñ lii nii bëgg toll nañ ci am na ñoo xam toll na ci ñoom am nañ ci tolluwaay boo xamante ni si. bis boo leen ko kéelee. dinañ gëm ni yow bëgg Sénégal gi ngay wax des na. donte nag dëgg ji mooy. coupe du monde bi li ci Ousmane Sonko waxoon rek. coupe du monde yëpp bis bu ñëwee fii Sénégal une semaine buñ ko feetoo. ku nekk delluwaat ci jafe-jafe nga nekkoon. dundaat fitna ja nga doon dund. ñuy continuer di tëj ji rey fii Sénégal. pauvre yi di gën a sonn. loolu moo fi continuer di am. kon mënuñoo jariñ dara. mais nag politique moom mooy laaj yenn yi sénégalais yi. ñoom
foog nga leen di fekk si léeg-léeg ci seen émission donte nga waxaal ba mu boo ci jaar waxaal leen dëgg. xam naa kon da ngay joxe sa kàddu mujj rek ba fi ñu tàggatoo beneen incha allah. waaw sëñ Cheikh naa di la sant di la gërëm bu baax a baax. di rafetlu li nga def nii. rafetlu sa teewaay. jërëjëf. waaw jërëjëf merci beaucoup. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonné bul ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.